jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info am kontaan bu ngay dellu soit ak yéen seen actualité bi nga xam ne daanaka benn ponk la doon mu yitteel actualité politique nationale xam ngeen boobu ba léegi ñu doon xaal lii nga xam ne moom mooy le gouvernement Sonko 2 démb nag lii nga xam ne moom mooy gouvernement Sonko 2 fësal nañ ko et sans surprise ñii nga xam ne ñoom lañ doon njort ne maanaam soo moytuwul dinañ abale ñooñu ñëpp maanaam génn nañ ci gouvernement bi bokk na ci kii nga xam ne moom mooy le ministre de l'intérieur de Jean-Baptiste Tine ak le ministre de la justice garde des Sceaux di Ousmane Diagne xam ngeen maanaam ñu bëri dañoo jàppoon ne am na ay mbir yu bëri yi nga xam ne dafa sooxe bu baax a baax a baax jëm ci lu ñuy duppee lenteuru justice par rapport ak événement yi nga xam ne amoon na ci réewum Sénégal ci mars 2021 ak ñëpp ñi nga xam ne am nañ ci ay gaañu-gaañ wala ñu fàtte leen ci lépp li nga xam ne doon jëm ci l'enquête wala ci lu koy leeral dañoo jàppoon ne daal mbir yi baral bi ñu ko waroon baral kenn baralu ko loolu moo tax ba amul benn surprise ci ñaar ñi nga xam ne génn nañ kii nga xam ne nag moom mooy le général Jean-Baptiste Tine xam ngeen ne ñëpp xam nañ xarañteefam ak ascension bi nga xam ne am na ko ci gendarmerie nationale parce que demoon na ba mu nekk haut commandant de la gendarmerie nationale nekkoon ki nga xam ne moo yilifoon képp kuy gendarme ci réewum Sénégal waaye taxawaayam ci ministère de l'intérieur maanaam résultat yi des na bu baax a baax ndaxte man def naa su ma juumul ñaari yoon vidéo ci moom bi si njëkk mooy interdiction systématique yi nga xam ne dañ ko doon tere lépp luy manifestation ci réewum Sénégal bi nga xam ne dañoo ne référence la ci wàllum ni ñu ko waxatee liberté yi moom bu mu ñëwee daanaka lii jiitu ci at bi nga xam ne mu ngoon ci boppu ministre de l'intérieur kenn daaw la autorisé ay manifester rawatina ci capitale bi Dakar moom ay réformes yi am solo yi nga xam ne indi nañ ko jëm ci lii nga xam ne moom mooy transport bi te loolu yëpp kenn gisul lu koy mandargal ndaxte accident yi tey lañ gën a bëri ci réewum Sénégal gis ngeen ne gàmmu bii nga xam ne ca lañ jógee ay accident yu metti am nañ màggal bii nga xam ne jóge nañ ci accident yi am nañ chaque jour sénégalais yaa ngi dund ay accident yu metti te loolu yëpp maanaam rigueur bii nga xam ne moom la ñuy xaar ci contrôle routier yi malgré que ne wax nañ ay ne ñëpp ñi nga xam ne dañoo am deux roues léegi dañoo war di am ay kayit gis nañ ne moto yu bëri ñu ngi circuler ci tali bi amuñu plaque amuñu kayit amuñu casque amuñu dara te loolu nag ki nga xam ne moo nekkoon Jean-Baptiste Tine liggéey bii nga xam ne waroon naka cee def maanaam liggéey boobu sooxe na bu baax a baax maanaam lépp li nga xam ne dafay jëm ci sécurité sénégalais yi moo xam ci tali bi la loolu moom wax dëgg neex yàlla résultat yi des na bu baax a baax te kii nga xam ne moo ko wutu di maître Bamba Cissé dafa nekk ki nga xam ne ñëpp ngi wax ne c'est un brillant avocat mu nekk ki nga xam ne naw nañ ko bëri ci xam bi nga xam ne xam na ko droit xam ko loi moom nag la ñu yóbbu ministre de l'intérieur maanaam pour lépp li nga xam ne dañ ko war a jooyante ñu war koo jooyante si nu mu gën a gaawee moom nag bokk na ci li koy mandargal yàgg naa nekk ci wetu njiitu Pastef di Ousmane Sonko ndaxte lépp li nga xam ne Ousmane Sonko da ko doon layak yoon bokk na si ñi nga xam ne ñoo ko doon layool di ko défendre moom lañ yóbbu ci fii nga xam ne moom mooy intérieur yóbbu soxna Yacine Fall bi nga xam ne moom de fa nga xam ne fa la jógee di ministre des affaires étrangères et de l'intégration africaine ak critiques yi bëri woon na trop ndaxte prestance bi war ak lii nga xam ne moom mooy leeraay ba mu waroon leeral xarkanamu Sénégal nee nañ daal mbir moom da ko soxaloon bu baax a baax da ko lëndamaloon bu baax a baax ndaxte dañuy wax ne soxna si dafay am jafe-jafe élocution mooy maanaam anam bi nga xam ne moom lay waxee ci ki nga xam ne njiitu jëriñ nga dafa desoon moom nag yóbbu nañ ko justice te justice maanaam foofu lañ yaakaaree mu baral mooy maanaam lépp li nga xam ne dossier li nga xam ne war nañ ko mën a baral mu baral ko moom nag benn nomination bu bees mu yitteel soxna Marie Rose Faye moom lañ yóbbu communication def naa ay vidéo ay yoon di wax ne communication bi nga xam ne moom la Pastef di amel dafa sooxe bu baax a baax ndaxte Pastef lii nga xam ne moom mooy mëninam ci ba muy nekk ci kuje gi ba mu ñëwee ci nguur gi da koo réer ndaxte gis nañ ne opposition bi daanaka moom moo teewoon communication bi di damel le point bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne dañoo bokk fii nga xam ne moom mooy ci nguur gi moom nag lañ indi pour mu nekk porte-parole du gouvernement nekk chargé de relations avec les gestions nekk ci wetu njiitu jëriñ yi maanaam lépp li nga xam ne communication gouvernementale la soxna Marie Rose Faye lañ koy dénk kon jamono ji mën nañ wax ne lay amatul ci ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Pastef ndaxte ginnaaw bi nga xamee ne askanu Sénégal jox nañ leen majorité ci premier tour bi jox leen majorité assemblée nationale ils ont les coups des franges jamono ji daal
lii nga xam ne la ñuy xaar mooy résultat te bu ñu xoolee lépp li nga xam ne dafay jëm ci wàllum koom-koom kenn laalu ko parce que ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo téeg koom-koom bi di Cheikh Djiba di Abdourahmane Diouf ñooñu kenn laalu leen ko kenn daal la ñu wàññi dayoom di docteur Abdourahmane Diouf bi nga xam ne moo nekkoon ministre de l'enseignement supérieur yóbbu ko ministre de l'environnement lii mooy changement yi nga xam ne gis nañ ko mais lu ci mooy daal ña nekkoon ñu bëri ci waa Pastef kenn laalul seen poste xanaa Amadou Ba bi nga xam ne daal gën nañ ko maanaam dugal nañ ko fii nga xam ne mooy tourisme ak ni ñu ko waxatee ak culture yaatal yi farañ fàccee ci YouTube la seen xarit la woon Léon Baltasar la caméléon di lay ñaanal dimanche jàmm ak salaam